ndax xam nga ni mës nañ taal kaaba gi waaye tam mës nañ màbb kaaba gi ñetti yoon lu waral loolu ñan ñoo taaloon kaaba gi ñan ñoo màbb kaaba gi ak lan lañ ci jublu woon ku ne xam na ni kaaba gi ci symbole l'islam yi gën a rëy la bokk waaye tamit ci symbole yi diine yi njëkk ya tamit ci la bokkoon moo tax suñu borom wax ci alquran inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi bakka néeg bi nga xam ne ci la ñuy jaamoo yàlla bi njëkk a samp ci kaw suuf mooy kaaba gi ba tax na yenn ci mu arrixiina yi nee nañ kaaba gi malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax ña ca des moom nee nañ suñu maam aadama moo ko njëkk a tabax te loolu ñëw na ci israiliyaat ñëw na tamit ci riwaay yi nga xam ne moo nekk ci téere jullit ñi ci kaw loolu nag moo tax suñu maam ibrahim keroog bu muy yëkkati kaaba gi sax suñu borom waxul ni moom moo ko tabax waaye dafa ne rek moom moo ko yëkkati ndax asaas ak asli bi mu ngi fa woon muy fondation bi moo tax nan la ko waxee mooy wa iz yarfa'u ibrahimul qawaa'id minal bayt kon ibrahim dafa ñëw rek yëkkati waat néeg bi suñu borom woon ko fan la nekkee woon kaaba googu nag moo nekk lu am cër lool ci lislaam ku ne xam ne li jiitu ñu yónni yenente bi waa Quraysh yéefar yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ku ne xam na ni dañ fa doon dugal seen xërëm yi di ko jaamu malgré lañ doon def nag dëppoo ak l'islam moo tax ba l'islam ñëwee dafa dakkal loolu jamono jooju dañoo dem ba ab biir ñu ne dañuy yeesalaat kaaba gi ñu yeesalaat ko comme ni nga ko xamee ba ñu wute nag ci kan moo war a delloo xeer bi ci ban giir moo gën a tedd ci seen giir yi wala ban giir moo war a delloo xeer bi yenente bi mujjee leen àtte ci anam bi nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci comme ni nga ko jàngee ci histoire mooy keroog ba yenente bi la lee mbalaan ñu daal di ciy teg xeer bi giir bu nekk jàpp benn taraf benn cat ci mbalaan mi ñu daal di delloo xajarul aswad fam nekkoon ginnaaw loolu ci atum juróom benn fukk ak ñeent maanaam 64 ci gàddaay gi ci xilaafa Yazid ibn Muawiya ci waqatul Harra mooy xew-xew boobu nga xam ne amoon na ca Medina ñu rey fa ñu bëri naan fa sàngara tuur fa deret ñu bëri di ay njumte yoo xam ne mu ngi amee ci xilaafa Yazid ibn Muawiya ginnaaw nag ba mu jógee ca Medina dafa wutali ca Makka ngir reylu ji kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubayr defoon nañ vidéo ci moom leeral ci lu bëree bëri jaysh boobu nag maanaam armée boobu ki ko jiite woon mooy Hussein wala nga ne Hussein ibn Numayr ak ñeneen loolu tamit jotoon nañ ko leeral ñoom nag bañ demee ca Makka dafa am ñi nga xam ne ñu àndoon ak Abdullah ibn Zubayr ñu dawoon làkkatu ci kaaba gi ak li ko wër loolu nag moo sabab ñoom armée boobu dafa am ñañu àndaloon ñoo xam ne ay nit ñu ñuul lañ bàyyeekoo ca xabasa ñooñu nag ñoo yoroon ay jumi safara yooyu lañ doon sàndi am na ñuy wax ni nag seen jubluwaay nekkul woon taal kaaba gi waaye sàndi ko ñu àndoon ak Abdullah ibn Zubayr moo leen taxoon jóg waaye sàndi yooyu ñu sàndi bàyyiwul ba moo jàpp kaaba gi daal di koy lakk-lakk bu metti nee nañ sax ci xew-xew boobu ci la béjjën yi nga xam ne keroog ba suñu yeneen yàlla Ibrahim bëggee rey doomam ji Ismaïl xar mi nga xam ne moom la ko yàlla wutalee ci xew-xew boobu ci la béjjënu xar moomu nax saaye kenn gisaatu ko mu nekk nag xew-xew bu metti lool ginnaaw ba xew-xew boobu jàllee ci la Abdullah ibn Zubayr daal di fas yéene yeesal kaaba gi ci kaw xadis bi nga xam ne déggee na ko ci tantam ji di sunu yaay Aïcha suñu yaay Aïcha nee na yenente bi de daan na wax ni bu dul woon rek bañ balaa ñoo wax ni dafa sos mbir amoon na yéene yeesalaat kaaba gi defal ko ñaari buntu penku ak buntu soow loolu nag bokk ci li motivé Abdullah ibn Zubayr ba tax mu yeesalaat kaaba gi defee ko ni nga xam ne noonu la ko yenente bi bëggee woon ci xadis bi nga xam ne moom la déggee ci sunu yaay Aïcha ginnaaw ba Abdullah ibn Zubayr yeesalee kaaba gi ci xilaafa Abdul Malik ibn Marwan nag dafa yebaloon ay soldaar ngir ñu rey ji kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubayr ci njiitalug Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi comme niñ ko leeralee woon Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi nag ginnaaw ba mu reyee kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Zubayr moom nag dafa daal di yeesalaat kaaba gi moom it toj ko defaraat ko daal di fatt benn bunt bi nga xam ne moom la ci Abdullah ibn Zubayr yokkoon lii nag nekk loo xam ne mooy ñetteelu yoon ñii daaneel kaaba gi di ko defaraat moom Hajjaj nag ginnaaw ba mu defee lii dañ koo xabaar ni yenente bi da waxoon na benn hadis boo xam ne looloo taxoon Abdullah ibn Zubayr defaree kaaba gi nam ko defaree woon mu ne kon de aka moo neexoon ma bañ koo toj ci yenn riwaayaat yi kon moom daanaka toj gi nee nañ toj na ko waaye mujjee na ko rëccu waaye nag noonu lañ mujjee bàyyi kaaba gi moom nag defar bi mu ko defaraat dafa yokku guddaayu kaaba gi maanaam hauteur bi am na lu mu ci yokku ginnaaw Abdul Malik ibn Marwan ak Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ba dawla Umayya jeexee ba dawla Abbasiya duggee lu ci mel ni ñoom Ma'mun ñoom nag amoon nañ yéene ñoom it yeesalaat kaaba gi waaye nag ki leen ko tere mooy imam Malik radiyallahu anhu moom moo leen wax ni kaaba gi kat suma sañoon ngeen bàyyi ko nii bañ koo laal sinon rek dafay nekk fowukaay boo xam ne buur yi dañ koy fowee buur bu ñëw toj defaraat beneen buur bu demee beneen ñëwaat toj defaraat kon nag na ngeen bàyyee nii kaaba gi ndeysaan nii lañ mujjee bàyyi kaaba gi ci defaraat bi nga xam ne moom lañ ko mujjee defaraat kenn laalaatu ko ci ndigalu imam Malik rahmatullahi alayhi kon mbokk lii lañ la indiloon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu